Chers internet yu Ken Bougoul TV dal leen jàmm ci li gën a fës ci ëtt yëglekaay yi ñu commencé kook Vox Populi mu dellusiwaat ci fukki atu yàlla yi nga xamante ne ni Macky Sall mii mu ngi ci bopp nguur gi yéenekaay bi ñu xamal ne 25 mars 2012 la woon ba tey ji de 25 mars 2022 fukki atu yàlla yoo xamante ni Macky Sall mii mu ngi diriger réew mi yéenekaay bi def taxaw seetlu ci fukki at yii ne liñ ci gën a remarqué de bokk na ci xeex bu tar bi nga xamante ni Macky Sall mu ngi koy def ak opposition bi moo xam ci mbedd mi la ci élection yi ba ca assemblée nationale opposition bi ak majorité bi seen xeex yi mel na tulleeg màlle en tout cas lu wér te wër moo di fukki atu yàlla yi nga xamante ni Macky Sall nekk na ko ci nguur gi sénégalais yi ñu ci bëri dañoo jàpp ne Macky Sall daf leen a trahir ndax kanam ngam leen wanoon ñu jàpp ne liggéeykat dëgg la te dina jàppale population bii gisuñ ci lenn waaye boo xool ci wet gi waa Benno Bokk Yaakaar nanguwuñ dégg li ni mel ñoom lañu gis moo di Macky Sall mii dafa mujjee transformer Sénégal def ko réew moo xamante ni neex na ñëw lool ba noppi avancement yu rëy am ci réew mi yéenekaay bi dalal ñenn ñu nekk ci ëtt politique yi kenn ku ci nekk ñëw di joxe xalaatam ci 10 ans yi nga xam ne Macky Sall def na ko ci bopp nguur gi bokk na ci Moussa Sarr bu LD Serigne Assane Kane bu FDS Pape Sarr bu LD Debout Ousmane Faye bu wattu ba ci Bougane Gueye Dany kenn ku ci nekk ñëw na joxe xalaatam ci 10 ans yi nga xam ne Macky Sall def na ko ci bopp réew mi 24 heures yéenekaay ubbi xët bi yaat na changement kay fi mu toll nii fa mu am mooy ca ARMP maanaam la fi mu toll nii Macky Sall remplacé na ko ak beneen institution lii moo merloo Birahim Seck mu yàq lu mel ni xamee Macky Sall nguuram gii ne fi mu toll nii dañoo gëlëm ndax ARMP amoon na ay preuve yi wane ne mu ngi doon liggéey te performance am ñëpp ko teg bët ci marché public bii waaye yéenekaay bu ñu xamal ne président de la république nee na bu kenn waxati ARMP na ñëpp di wax ARCOP di ab initiative bu bees boo xamante ni dana gën a yombal càmbarug marché public bii le tey mooy yéenekaay ubbi xët bi yaatu moom dem ba diwaanu Casamance yéenekaay bi def révélation bi rëy ci xeex bi nekk suñu diggante jàmbaar yi ak rébellu Salif Sadio yi te ñuy xamal ni jamono ji ñuy wax ak yéen Salif Sadio mujjee naa daw génn na Casamance ànd ak jabaram yéenekaay bi ñu xamal ne gannaaw bu mu xoolee ne basam yépp fi mu toll nii armée ak Sénégal yi ragé nañ ko ci la Salif Sadio daal di dawee ànd ak soxnaam génn na Casamance te fi mu toll nii kenn tegatu ko bët en tout cas jamono ji ñëpp a ngi laaj Salif Sadio mii nu mu def ba rëcc yéenekaay bi ñu xamal ne ci souterrain bi la jaar te yàgg na ko waajal ne bés buñ ko attaqué mu jaar foofu daal di rëcc waaye li ni mel teewul armée Sénégal gii fi mu toll nii dugg nañ ci souterrain bii tey wër Salif Sadio te njort nañ na balaay semaine bii di jeex ñu jàpp ko moom Salif Sadio Walf Quotidien moom dafa ubbi xët bi yaatu jagleel ko jàkkaarloo bi nga xamante ni mënta ñàkk ci diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Diaz yéenekaay bi def taxaw seetlu ci profil bu bees bi nga xamante ni Barthélémy Diaz am na ko en tant que maire de Dakar nekk magistrat numéro 1 ci ville bu Dakar bii yéenekaay bi di ñoo xamante ne gis nga Ousmane Sonko mii bu bëggee jël réew mi aw mu jox loxo Barthélémy Diaz mii te moom it Barthélémy Diaz ku am avenir politique la te bu moytuwul li mbëtt bëgg dong lay bari di bëgg maanaam xëccoog Ousmane Sonko mii siège palais bee lii tax yéenekaay bi di ñoo xamante ne fi mu toll nii confrontation ci diggante Barthélémy Diaz ak Ousmane Sonko mii mënul ñàkk Sud Quotidien ne confrontation kay fi mu am dëgg moo di ci diggante Sénégal ak Égypte niki tey jii bu 19h jotee fële ca Caire yéenekaay bi di ñoo xamante ne sunu gaynde yi fi mu toll nii ci mission commando la ñu nekk war a jàkkaarloog pharaon Égypte yi dóor leen dóor yi metti ngir mën a yegg ca Caire bés bi le jour di ko dëggal ne match barrage Sénégal Égypte aller bii tey jii lay am ci àjjuma ji fële ca douane Caire waaye sunu gaynde yi bu fekkee ne Égypte war nañ seen xiif gi ñu leen xiif ñoom ñoo ngi ne tekk tekkaaral wan leen ne ñoom ñoo gën a xiif Égypte mii yéenekaay bi ñu xamante ne gis nga Aliou Cissé tekk rek la def tax xamal gaynde yii ne leen fàttal leen na jël ngeen sax coupe d'Afrique bi dóor leen dóor yi metti Égypte mii ndax fi mu toll nii moom tamit rêvam leen kasa la moo di gagné Sénégal gii en tout cas li wérte wër moo di coppite moom dina am ci classement bi nga xamante ni moo war a football ni ki tey jii jàkkaarloog Égypte yéenekaay bi ñu xamante ne ni Aliou Cissé di teg dina wutee lool ak lam tegoon ca final ba Les Échos yéenekaay ubbi ci xët bu yaat na gagné rek la ñu soxla fi mu toll nii tey jii lépp ngir mën a confirmer champion bi ñu nekk ci Afrique yéenekaay bi dañu xamante ne sunu gaynde yi ci risque dëgg la ñu nekk gannaaw ba ñu jëlee kan bi seen affrontation bi gën a rëy moo di jàkkaarloog gii ñuy jàkkaarloog Égypte ñoom waa Égypte nag seen bakkan la ñu teg ci match bii ba noppi ñoo am naqaru xol bañ leen gagné ca kan ba léegi si te li ni mel seen joueurs yi ñoo ngi koy xamle ci biir yéenekaay bi Kalidou Koulibaly di xamle ci biir yéenekaay bi ñu du Mohamed Salah dong la ñuy bàyyi xel waaye fi mu toll nii attaquant wu Égypte bi yépp la ñuy bàyyi xel yéenekaay bi sa wet ga dellusiwaat ci Sénégal gii def révélation bu rëy ci dossier Ousmane Sonko bii nga xamante ne nii ay avocat am dañoo defoon recours ngir ñu yëkkate loxo yi ñuy teg ci Ousmane Sonko ba munta jot passeport am waaye yéenekaay mu ngi ñuy xamal ne contrôle judiciaire bii Ousmane Sonko di sàkk ñu yëkkati ko dañ ko mujjee gàntal gannaaw ba ñu déggee déclaration bee mu defoon di xam le ne dootul demate ca tribunal di signé donte ay avocat am ñu ngi sàkk ci Ousmane Sonko mii muy dem régulièrement ca tribunal di signé ji ca wet ga ay conseiller Ousmane Sonko lànk ne Ousmane Sonko mi bu mu dem benn yoon ndaxte yëf yi dafa nuroog caaxaan soso aanee lii niiru caaxaan kay dëgg moo di suñu police bii nga xamante ne nii ni ñu def yenn ci ay activiste metti na lool yéenekaay bi dalal Guy Marius Sagna mi nga xamante ne nii dellusiwaat na ci arrestation gannaaw bañ ko libéré Guy Marius Sagna def révélation bu rëy tañuy xamal ni ci àllarba ji la ñu police bàyyi waaye nim ñu bàyyee ñaaw na lool ndax dafa bàyyi ba ay xaaju guddi mu jël ñu tasaare ñu dugal ñu ci ay oto lépp fukki nit ak juróom ñu génne leen Dakar yóbbu leen ci digg àll bi wàccee leen fa xaaju guddi delluwaat ñoom policiers yi ak seeni oto Guy Marius Sagna di xamle ci biir yéenekaay bi ne risque yu metti la suñu nawle yi nekkee woon ba ci man mii di wax ak yéen dañ ñoo génnee Dakaaru jaay yóbbu ñu ca àll ba sànni ñu fa te li ni mel nag ñaaw na lool La Tribune yéenekaay ne li ñaaw kay dëgg moo di doxalinu Macky Sall ci réew mi yéenekaay bi dalal Bougane Gueye Dany mi nga xamante ni fi mu toll nii ay sabaram la yor fas yéene tànqal Macky Sall mii moom Bougane Gueye Dany di xamle ci biir yéenekaay bi ne opération dëglu waa Dakar la ñu taxawal ba noppi nag teg ci jokkoo
tiiñal Macky Sall mii. L'info yéene kay ubbi xët bu yaat ne Bougane Gueye Dany kay tournée bii mu fas yéene def ci biir Sénégal gii ngir tiiñal Macky Sall li ko waral du lenn lu dul Macky Sall promesse yi nga xamante ni defal na ko jeunesse bi te ñoom jeunesse bi gisuñ ci dara. moo tax nag ñun fas yéene ñoo dugg ci réew mi fépp fu Macky Sall teg tànkam bii ñun tam ñu teg fa suñu tànk yàq deram te ni ki semaine bii ñu jëm dinaa commencé ak jeunesse su Ndakaaru njaay gii. La Libération yéene kay moom di ñu nettali mbir bu doy waar bu am ci diwaanu Kédougou. yéene kay bi ñu xamante ne monsieur Baba Coumba moo fa am ci benn waay boo xamante ne nii mu ngi wuyoo ci turu Koundou Sarr am lu toll ak juróom-ñaar fukki at moom la ñu fekk mu daal di xaru. yéene kay bi def taxaw seetlu ci xaru gu métti gi nga xamante ni fi mu toll nii mu ngi ci réew mi ne Koundou Sarr bi mooy fukkeelu doomi aadama boo xamante ni xaru na ci réew mi ci mois de février 2022 bii. Et pourtant moom Koundou Sarr am na soxna ak ñeent xale yoo xamante ni mu ngi ko bàyyi ginnaaw dañ ko fekk ci benn garab foofu ci diwaanu Kédougou mu jël buum takk ci baat bi daal di xaru. En tout cas ci yéene kay bi xaru gu métti nga xamante ni sénégalais yi ñoo ngi koy nekkee jël na ci ñeent ñoo xamante ni fës nañu lool kenn ki ci diwaanu Pikine kenn ki nekk ci unité 21 ca Jaxaay kenn ki nekk ca Djilenki kenn ki ci diwaanu Louga ak Koundou Sarr mii nekk ci diwaanu Kédougou. yéene kay bi teg ci di laajte rek lan moo jar nit di xaru ci àddunaam man de doomi Aadama jaralu ma ko wax dëgg fa yàlla dund gi ak nu mu neexee nii lépp nag saf xaru wa baax nañu yenn ak jàmm suba ak jàmm incha allah. yéen ñi doon jooy fan ngeen di jëlee ay produits yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy léegi nag seeni rongoñ mën na fer jot ci produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy yomb na lool ndaxte adresse am mu ngi ci poste Thiaroye yi arrêt table Tivaouane neex a jot lool képp ku bëgg a am ci produit yi nga xamante ne nii moom la leen kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy jagleel gaawal gaaw woote au 77 502 15 63 wala 76 378 17 ak kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy seen jaaxle jeex na ci fàttali nag consultation yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy moo ngi koy def talaata àllarba alxamis ak dibeer gaaw gi nag te mooy dimanche mooy bésu sàkk pexe su dee yow mi nga xamante ne nii da nga am cas d'urgence ba mënutoo toog di xaar gaawal gaaw woote au 77 030 48 40 kon nag mbokk yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy yombalal na leen yoon wi ngeen di jaar ngir mën a jot ci produit am yii numéro yaa ngu ko képp ku ci wootee da nga jot ci ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha yi ñu daal lay tegtal ba nga mën a accès ci bërëb bii jot ci produit yi faj sa tawat bu dee rendez-vous privé yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy jox na leen ñaari bés di altine bu jot ak àllarba bu jot bu ñetti waxtu jotee jàpp juróomi waxtu maanaam 15 heures jàpp 17 heures kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy daal moo gaaw ci tawat yi gaaw ci poche yi kon nag jaarama kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy